Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu nee naa leen mbokk yi ziar naa leen bu baax a baax Xiba Balde moo ñëwaat ci beneen vidéo te nag bii beneen façon vidéo la xam naa ne moom bii di ngeen ni Xiba de toggul tey moom tey togg ma damay nettoyer macha allah dama leen di woon may nettoyer sama salon chaque dimanche waaw xam nga dimanche ngay am temps lu ci ëpp dimanche bi ngay am temps ko defee jour boobu nga daal di nettoyer def sa grand ménage waaw loolu laa leen di won nu ma defee kii defaree sama nu ma attaqué sama salon def grand ménage pare décorer sama salon bi nii macha allah léegi nag dama yeew ñëw commencé waaw def sonde recette rek sonde recette nuy naa leen en tout cas bu baax a baax ziar naa leen bu baax di leen wax ne leen namoon naa leen bu baax a baax gis naa dugal vidéo bu baax a baax xam naa presque léegi mu am 2 ans mais maa ngi woon ci jàmm alhamdulilah nekkoon ci ay yitte rek maa ngi woon ci jàmm macha allah léegi ma ne xaaral ma commencé waat daal di ñëwaat ci beneen fànn daal di indi yeneen façon ndax xam nga jigéen moom du waañ bi kese lañu wax waa toppatoo kër gi tamit ci la toppatoo xale ci la tamit toppatoo waañ bi nag aussi ci la macha allah léegi nag dama bëgg bool lépp togg beeg nettoyage bi may toppatoo sama kër ak samay doom sama njaboot togg yi macha allah togg yi duma ko bàyyi de naa ko continuer incha allahu taala ñu bari ñu ngi may laaj Xiba togg yi nag kañ ngay commencé waa togg bi man leen dinaa ñëw de incha allah dinaa ñëw mais nag dinaa ñëw ci beneen fànn incha allah aussi dañuy def vlog dañuy def nettoyage dañuy def traitement cheveux dañuy def togg yi dañuy def lépp loo xam ne soxal na jeeg ci biir këram waaw lépp loo xalaat rek waaw léegi maa ngi nii di dégager bagage di pousse bagage yi damay pousse bagage yëpp dindi lépp daal di loppati yëpp bale lépp fa beere loolu laa fas yéene def tey xam naa ne moom du yomb waay fas yéene naa ko def incha allah no boo koy def day yomb ci yow bu ko defee doo toog benn jour ñëw après doo xam nan ngay def boo amee temps chaque semaine boo ko mënul def 2 fois def ko 1 fois dangay gis ne loolu dalay gën a may temps dalay gën a may tamit kër gu set macha allah kër gu yaañ waa gis nga maa ngi nettoyer miir damay nettoyer miir yi puus naa fauteuil may nettoyer miir yëpp bale pam set ko defee nag ñu continuer ci vidéo bi ñu xool ba xam incha allah nu muy demee waa gis nga maa ngi ci bale bi ba léegi day jël temps bu baax a baax xam naa duma wax ci vidéo bi yëpp mais dinaa expliquer tuuti après ma bàyyi leen ngeen seetaan tamit tuuti macha allah topp leen ma rek affaire bi dina yomb du yomb mais nag dañ koy attaquer rek bañ a ragal incha allah
waaw léegi gis nga maa ngi ci bale bi ba léegi ma pare bale après damay fobeere mooy loolu c'est intéressant waaw boo bëggee daal affaire bi gën a yomb ci yow maanaam bale beeg fobeere bi nga xam ne doo fi nekk di sonn wala nga naan dangay wut jànk ak yooyu noonu dangay attaquer rek chaque jour nga xool looy def pour mën a organiser wu nga xam ne sa kër gi dina set dina civilisé en plus tamit doo sonn coono yu métti yoonu nga xam ne boo tëddee doo mën a nelaw ma la zaar boobu dangay xool nooy def rek nga organiser sa bopp en plus loolu dalay gën a jàppale nga xam ne doo fi nekk di frustré wu di wut ay jànk wala nga xam ne boo amee jànk sax bu xasee dem yow dangay feebar dootoo amati jàmm ndax yow tàmmoo liggéey kër gi loolu daa doxul déedéet man moom bëgguma loolu damay bëgg di defal sama bopp di liggéeyal sama bopp nettoyer sama bopp di raxas ak di def lépp waaw damay organiser sama bopp rek xam naa loolu yëpp dina ñëw ci ay vidéo yu mel noonu nga xam ne dangay organiser sa bopp nga xam ne doo sonn te liggéey te sa kër gi dina set sa liggéey yëpp ay mat macha allah te doo sonn coono yu métti yooyu noonu yooyu yëpp fas yéene naa ci ñëw won leen ay astuce nan ngay def man daal mooy def ku nekk ak ni ngay dundee ku nekk ak sa vie am na ñoo xam ne dañuy xëy liggéey am na ñoo xam ne xëyuñu comme sama saar yi xëyuma liggéeyuma mais am na ñoo xam ne ba tey duñu xëy di dem liggéey duñu dem bureau duñu dem fee mais dañuy obligé wut jànk saar yooyu comme ça xam nga rek ñu ne kër gi daa rëy ak liggéey bi daa bari dafa metti ku nekk bañul kenn terewul kenn wut jànk mais booy wut jànk aussi nanga ko jàppale ba tey ci liggéey bi nga bañ a toog rek toogaay bi rek sax baaxul ci nit foog nga yëngatu di def ay mouvement loolu moo gën léegi maa ngi nii di nettoyer sa verre yi fenêtre yi moom lay nettoyer nii damay jël sama lave-vitrine moom laa utiliser nii morceau bi ma yor nii dafa nooy nëpp coton la moom dama ci am yu bari am na ci yoo xam ne moom lay nettoyer fenêtre yi ak bunt yi am na ci yoo xam ne moom lay nettoyer seetu yi comme ça seetu yi nekk ci salle de bain wala déedéet wala seetu daal bu nekk daal dama kaa def séparément dama kaa séparé noonu léegi nañu ànd rek daal di nettoyer fenêtre yi ba mu set léegi boo ko defee même chaque 3 jours xam nga poussière bi léegi doo xam fu muy jóge day ñëw rek tak ba defee yow doo xam lan nooy def boo tayalul nag nga jóg jël sa lave-vitrine pare fomp say verre ba mu set wécc macha allah waaw léegi nañ seetaan ngeen ànd ak vidéo bi ñu seetaan ba ci kanam incha allah
waaw mbokk yi gis ngeen fenêtre yi set na wecc machallah muy nes nesi lii la léegi damay nettoyer buntu bi aussi damay nettoyer buntu bi léegi même kii buntu kii day am poussière léegi poussière bi mën nga ko nettoyer day set wecc machallah nga bañ a tayal moom lay def nii damay la vitre bi lay jël rek daal di ko nettoyer ko ba mu set wecc machallah nuyu naa leen yéen yëpp ziar naa leen bu baax géej naa dugal vidéo trop mais instant bi nit ñi abonné neen vidéo yi ma xasoon dugal ñëpp ñu ngi koy seetaan bu baax a baax ba gaay ñu ngi koy seetaan bu baax di ci abonné ba fu mu ne nii passé naa am naa kii nu mu tuddati 1000 abonné yi yàgg na am naa 1000 abonné yàgg na machallah loolu xam nga loolu moom sant yàlla rek dama koy sant yàlla bu baax a baax ndax gëj naa dugal presque léegi mu mat 2 ans ma amee sama bébé bi ba léegi daanaka dugaluma vidéo presque léegi mu am 2 ans mais machallah gars yi ñu ngi abonné ba passé naa fu mu ne nii passé naa 1000 abonné yàgg na passé naa ko moo tax ma ne man tamit xaaral ma am jom nag jóg machallah gars yi chaque jour damay am ay vues yu bari sax gars yi ñu ngi seetaan vidéo yi bu baax a baax machallah di ci commenter di def tout moo tax ma am courage ma ne bàyyi ma commencé waa daal di continuer léegi nag dañuy ñëw ci fànn yëpp inshallah ñaanal leen ma rek ma mën ko def ndax xam nga filmer moom yombul kii num tuddati dangay film pare couper zaar yooyu day jël temps de en plus boo amee famille nekk benn loxo aussi du yomb mais nag yàlla baax na góorgóorlu rek jàpp teew bàyyi defal leen ma duwaaw rek baax a baax inshallah dinaa ko continuer bëgg naa dugal saa yi ma amee temps ma filmer dara dugal saa yi ma amee temps filmer dara dugal lii nii day tax day motiver ñu bari sama mbokk jigéen yu bari lii da leen di motiver pour nga xam ne dinañ mën a jóg ñoom tamit ñay xaaral man tam ma jóg loxoti wala ma lii loolu day neexal sax kër li boo koy def dangay sonn mais après boo paree dangay féex dangay libre nekk ci beneen olala machallah moo tax daal mooy dugal yi pour mën a motiver ñu bari sawar nañ ñu bari léegi-léeg sa nga sawar bay bëgg a dee mais am na nooy seetaanee sa moroomu jigéen di def dara yooyu tamit dangay am motivation ci saa si nga ne xaaral ma jóg ma nit ma def lii day tax nit ñi di gën a sawar rek man daal sama moom laa yaakaar na man ma seetaanee genre vidéo yi tout le temps damay am motivation ci saa si damay jóg ma ne xaaral ma jóg ma nit ma def comme nii ko defee nag affaire bi noonu loolu moo ci am kii daal solo léegi maa ngi ni di fomp fobeere nag man lu ma ci gën a tàmm mooy sarbet man nu mu tuddati ni ñuy nettoyer kii mooy morceau yi ñuy nettoyer nii di jënd ci bitig bi nii nu mu tuddati fàttinaa tur bi man yooyu daf may des ak kii dangay fomp boo pare affaire bi mel ni lu setul mais boo amee sa benn serviette bu xaw a màgget tuuti nga dagg ko boo ko daggee pare kii ko danga koy nettoyer day set boo fobeere day set wecc machallah kër gi day set karo yi di nes-nesi léegi maa ngi nii di fomp sama taabal bi moom tamit ma koy nettoyer ba mu set doo xam léegi-léeg danga koy fomp léegi nga toogaat tuuti gisaat poussière nga ne waa lii moom fan la jóge poussière bi fan la jóge waaye ba tey doo tàyyi doo sonn doo tayal machallah ndax jigéen moom bagage bu rafet jigéen bagage bu set civilisé waaw boo tayalee rek loolu doo ko am man nga am bagage sax mais boo ko tayalee lee mu yàqu boobaa tamit loolu du am benn sens gis nga moo tax maa ngi nii di nettoyer table bi fobeere naa ba pare nettoyer naa lépp puus naa fauteuil yëpp nettoyer naa gis ngeen lool ci vidéo bi ba pare léegi maa ngi nii di ñëw lalaat sama moquette bi ranger nag daal di décorer waat salon bi nu mu meloon exactement noonu laa bëgg delloowaat nii léegi maa ngi nii di ñëw jël moquette bi daal di ñëw lal machallah maa ngi nii teg naa fauteuil ranger waat naa ko loxoti naa yëpp
miir bi tamit pompe naa kii bi mais bi may pompe bi mënuma woon filmer parce que dafa kawe table bi ba xawoon kawe moo tax léegi maa ngi di ñëw jël sama moquette daal di ko lal moquette bi daal diis nag daal diis macha allah mais dama koy jéngu noonu rek di ko jaaye doole dama koy lal ba pare tegaat sama table vase donc sama table vase ba pare kii daal di ranger daal di décorer salon bi nu mu meloon décoration dama ciy sopp décoration bu simple dama ciy bëgg léegi leen nag ma bëgg lu xumb nag léegi la ma bëgg lu xumb ma décorer décoration yu xumb waaw day ñëw léegi temps en temps rek temps bu nekk daal lu ma ci sentir rek ma ne ko lu ma ci sentir rek loolu lay def léegi la damay bëgg di décorer mu simple léegi la ma bëgg di décorer mu xaw a kii daal dina ma gën a xam waaw léegi maa ngi nii di décorer nañ ànd seetaan gis nga table vase bi gis nga li ma ci def bariwul mais macha allah rafet na te dafa simple sama décoration bi bariwul mais dafa simple macha allah waaw gis ngeen yéen a ma gis ngeen sonn naa ci mais satisfait na ma torop macha allah léegi man xam naa di ngeen ne Habiba mi bëgg na fleur bu baax a baax man moom fleur rek moom day mooy jeexal sama xaalis fu ma ko gis jënd fu ma gis fleur jënd macha allah léegi sama ànd baa ngi noonu moom lay teg ci wet bi noonu ci wetu seetu bi dama def sama benn seetu bu yem def ci benn fleur vase ci kanamam noonu day rafet fleur vase bi day reflecté léegi parfum chambre bii laa jël moom lay kii utiliser dafa neex parfum bu neex la macha allah moom lay utiliser def ko ci rideau yi ci fauteuil yi def ko ci fleur yi lépp daal xam ne saal bi day xeeñ neex macha allah boo tëjee fenêtre yi après tëj bunt yi boo paree ñëwaat odeur bu neex ngay am surtout nag boo ci taalee cuuraay tamit teg ci macha allah am lu bari gis ngeen fleur yi xam naa di ngeen waa lii te ba tey doyalu ma de bu ma gisoon yeneen tamit jëlaat macha allah ngi nii nettoyé naa miiri nettoyé naa fo plafond bi nettoyé naa salon bi fobeere naa koñ ba koñ macha allah delloowaat naa lépp décoré naa ko encore kontaan naa torop ci yéen maa leen di jaajëfal bu baax léegi maa ngi nii di ñëw sànni tuuti cuuraay sama ànd rek waaw bañ ànd bi fay rek ma sànni ci cuuraay foofu toj macha allah bi gilli di dem rek ànd moom ànd normalement warul mën a fay heure bii ndax dugguti ne ci seddaay bi c'est fa seddaay bi ñëw na léegi daal mu ngi nii pare na macha allah sama salon pare na nettoyé naa lépp macha allah ñoo ko gisandoo maa leen di ñaan yéen yëpp képp koo xam ne yaa ngi seetaan te abonné woo rek maa lay ñaan nga abonné te képp koo xam ne tamit abonné nga maa lay ñaan nga partagé ngeen aimé vidéo yi boo leen ko aimé day tax mu ñu koy mën a pousse bu baax waaye YouTube di ko pousse nga xam ne ñu bari dinañ ci jot sama mbokk jigéen yu bari dinañ ci jot incha allah xam naa dinaa ñëwaat ci beneen vidéo ci beneen fànn incha allah ci beneen décoration incha allah xam naa ne kontaan ngeen mais maa leen gën a kontaan jërë ngeen jëf ba beneen yoon waa ci seen bi incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuh